dafa am ay coow yu bëree bëri mën naa wax sax daanaka ba màggal gi duggee la di wax lu ne ci ndox mi def nañ lii def nañ lëlee tëj nañ forage sàngam def nañ lëlee jaay nañ sàngam di wax ay wax yoo xam ni tegewut fenn waaw tegewut fenn di ko ci wax bi ci mujj nag mooy bii nga xam ne bërk démb lañ koy tàmbali di koy yëkkati di ko kawtee naan dañoo ñëw fii ci forage bi bu Guédé bi bloqué tuyau yi bu moo tax coupé ko nit ñi amuñ ndox loolu it amewul noonu. bi nga xam ne gis nañ ne ndox manqué na ci koñ bi ñun ñoo jël suñu matukaay ñëw xool ba gis ne te teewoo 110 ba nga xam ne jàppoon na ci 250 bi nekk ci biir forage bi ñeenti teewoo dañ caa jàpp ba ci ñeenti teewoo jàppee ñun ko ne benn 110 de bu fekkee day sol ñeenti teewoo mën naa am bën ba nam koy joxe ndox loola du doy kon ñu ne nañ teqi benn jàpp ko ca 315 ba ndax ndox ma gën a bari bañ ko ca jàppee ba pare nag fa mu jógee woon nga xam ne cat lay doon cat loola nga xam ne dañ koo sakk moom la nit ñi gis jàpp ne dañoo fàtt ndox ma pour bëgg ne ndox duutu amati waaye nit ku nekk nag sa boppam rek la ne ci moom lay wax ne moom moo ne ci ndax ñun dañoo fas yéene di ànd di kuréel boo xam ne dañuy ànd di liggéeyal Serigne Touba ak képp ku ànd ak ñun suñu ñàkk lañ jël ak suñu doole ak suñu man lépp di ko ci def tey nag du ñu tax a découragé mukk ci àdduna. damay wax nag ci ñi mar foofu laa jëmee sama wax ñi nga xam ne muy ñoom Modou Diop sant nañ leen bu baax gërëm leen ndax yéene lañ doon defee li ñu doon def. benn tuyau bi jëm kër sëñ Alaaji Baara dafa faible ñu ne dañ koy renforcer yóbbu ko ci tuyau bi ëpp ndox pour mu am ndox waaye nag yàlla daa dogal booba fekk na Aliya ñun ñoo ko gën a jege ndax Aliya Baxdaad ko gën a jege fekk na nag Aliya amul Baxdaad amul ndox biir Guédé amul ndox ñii jàkkaarloog tali bi nga xam ne bu forage bi doon daanu ci seen kaw amuñu ndox kon li ñuy wax mooy ñii seen yéene am nañ ko waaye nag li tax amuñ ndox ba tax mu jëm Aliya waaye ba Baxdaad amul ndox loolu moo waraloon coow li ci nekk nag mooy ñun néewuñu kenn day yàq ndax ñun fu ñu mën a toll defar la ñuy def waaye nag dafa am loo xam ne nag tey bu fekkee dañuy coow ndox ke dëkk ca tundóo di dégg coowal ndox day ñëw bokk te kenn du ko tey bokk coow li ko waral ba mu toll fii du ñu fi dëkk ay nit a jaar ci ay sareet ñeneen nit ñëw fi ay reeteet ñëw fi ñëpp ñëw fi ba affaire bi xumb jur coow bañ attaqué conducteur bi bëgg koo gaañ conducteur boobu nag na ngeen xam ne ñii fi nekk yoonam nekku ci defu fi dara lu dul taal machine bi ak fay xañul kenn ndox ñun nag li ñuy jooy sëñ Moussa yoo lañ koy wax danoo amut ndox tuyau bii Aliya la jëm suñ ko branché ba ne pare na te Baxdaad amut ndox dañuy waxal ne amuñu ndox tuyau bii Aliya la jëm ñoo ko gën a jege te amuñu ndox ñun suñ gan ñii ñu ci bëri ndox miñ doon naan wute ko maa war a xamati moom lañ doon yóbbu ci wanag yi ba ndox yëpp jeex amuñu fenn tokku ndox ñëpp dañ doon rooti ba talaatay tey jii xawma àllarba amuñu ndox kon nag loolu rek laa doon wax nag ñun nag tooñuñu kenn cité wuñu kenn xësuñu kenn dañoo am jàngoro bëgg ko saafara loolu képp la ñuy wax. problème bi biig lañ ma ko wax moo daal di tey bi ma xëyee ma woo Bamba mii mu wax ma affaire bi nu mu demee mu ne bu ngoonee na fa gaa nañ ñëw ñu xool ko léegi biñ ñëwee ñu xool ko léegi tuyau bi nga xam ne moo jëm Aliya biñ koy daggee jël indi ko ci 315 ba boobu day tax ndox mi gën a ñëw ndax tuyau boobu bañ ko jëlee woon dafa nekkoon ñeenti tuyau 4 tuyau la doonoon léegi tuyau yooyu après ñoom yëpp ndox mi mënu koo feesaat léegi ñu ne léegi nañ jël tuyau bi ñu yóbbu ko ci 315 bu ko defee waa Aliya ñëpp mën a am ndox loolu lañ ci jublu mais du dara. xam nañ ne ni Guédé jàpp Aliya li ñuy woowee zone déficitaire la mu nekk loo xamante ne ni ñun ñi nga xamante ne ni ñooy defar ay ouvrage chaque année di defar ay forage di defar ay adduction d'eau loolu xam nañ ko ba incha allah bëgg nañ fi def ay travaux yoo xamante ne pour yokk ndox mi la travaux yi pour yokk ndox mi mën na nekk lu ne mën na nekk forage bu bees boo xam ne dañuy defar fi forage bu am doole mën na nekk tamit aussi ay adduction d'eau et te adduction d'eau yooyu noonu du yàgg dara danañ ko commencé en attendant ñu xool nu ñuy jébbalee kilifa yi wax leen ne leen kat zone bi zone déficitaire la parce que forage bi su ma juumulee am na ñeent fukki at xam ngeen ne forage bu am ñeent fukki at nam doon joxe ci doole joxeetu ko comme na mu waree kon nag donc c'est normal nit ñi tamit yokku si c'est normal am yenn zone yoo xamante ne dañuy am ay jafe-jafe ndox di masaw nag ñooñu di leen masaw bu baax xam ne kat ñun xam nañ bu baax seen i préoccupation ou bien en tout cas seen métit
di leen ko masaw looloo waral saa suñu xëyee yu liggéey yu mel nii la ñuy def naam nag bon peut-être incompréhension la peut-être bon nit mën na gis benn affaire du xam na mu demee looloo waral ñu taxaw fii pour leeral ko ba mu leer xam ne kat kenn jubluwu ci lii nii pour yàq mais pour defar la. bi màggal gi jub si daal am na ay propositions yoo xam ne defoon nañu ko dañ ko yaakaaroon nag di ko defee xëy na dina gën a mën a renforcer réseau bi te loolu fekk na defoon nañ ko ci yeneen points yi ci dëkk bi Pablo chef réseau bu ñëwee dana leen wax points yooyu dañ ko defoon loolu dong lañ ko defee woon ndaxte gën a woye fa gën a renforcer réseau bi ba ndox mi gën a yegg ci foo xam daw fa yegg xëy na yàllaa xam nag la cay juddoo xëy na du doon fekkee am na ca loo xam ne it am na ñu neexut it du lu ci kenn jubluwutoon lu kenn jublu woon xëy na rek yàlla mooy def loolu am ca waaye du doon loo xam ne dañ ko def pour saboter wala maa ngi tuub sax loolu wala pour yàq wala dara te damay jàpp ne loolu ñi ko xalaat sax di koy wax jàpp naa ne li ñuy wax minorité Touba la forte majorité Touba lu ñu mën déggit duñ jàpp ne dëgg la waaye nag am na ay benn yoo xam ne xëy na nit mën naa wax ba yàq seen xel daanaka bu ñu wax ñoo tax waaye ñëpp dëkk bi xam nañ ne bu ñu doon dégg bu set bi yeewuñ tegu leen ko it lu tax ñu gëm ca dara mais xëy na am ñoo xam ne mën nañoo indi seen xel jeexi ñooñu ñoo tax ñu wax waaye du doon ñëpp ci dëkk bi ñëpp xam naa ne lu ñu tax te kenn ku ne bu doon yow la ngay def boo gisee koy def it da ngay jàpp ne loolu lay def man mii képp ku fi nekk muy Xidmatul Xadim muy Touba ca kanam muy ñi kuréel yi fi nekk yëpp di liggéey damay jàpp ne lañ man ña ngi koy def ngir liggéey bi parce que moo tax la ñoom it ña fa nekk xamaa loolu lañ xalaat ci man keneen daal mooy am xalaatam bu noonu di ko xalaat ci kenn waaye ñu ëpp ñi lu ma ko waxee yaakaaruñ ne kenn dañ la fi def ab liggéey ngay jël naa yow nga di ko def sax waaye ngay sàggan ba gis aw nit di ko def nga bàyyi ko ca waaw nun ñi ñu ngi nii réseau bi bu ñu xëyee ci la ñuy xëy Mor Dieng mii mooy xëy di wër kenn ko Bamba Sarr ñoom ñu ngi fi ñu nekk hydraulique ñu ngi fi bis bu ñu xëyee lu ñu mën rek mooy def gën a yolomal ndox mi loolu ci lañu xëy ci luñ gont xalaat na nag képp ko xalaat na léegi ñu ko def nag sa xalaat bopp la wala am loo ca visé am ñoo xam ne ay vues lañ bëgg ñu fay leen ca am ñu bëgg yàqal waaye loolu nit ku baax xalaatu ko. liggéey bi ñu defoon liggéey bu tegu ci yoon la benn kii amu ci benn fraude amu ci benn yàqal kenn te jàpp naa ne mënoo xëy ci ndox mi di gont ci ndox mi di xañ nit ñi ndox ndax loolu amul sens yow nga ciy xëy di gont ñun ñi fi nekk ñëpp buñ sañoon màggal ku ubbi sa robinet day xelli ñun tam ñu mën a dem toog suñu ay kër recevoir suñu ay gan màggal dans les conditions normales waaye mag ça fait presque 1 mois bés bu nekk 1 heure du matin ngay dugg sa kër 9 heures ngay duggaat sa bureau loolu wax dëgg yàlla métti na yàq ñii liggéey ñi doon yàq nag kuy yàq nag moom da ngay yàq rek da ngay xool la gën a bon nga wax ko waaye daal kenn xañu ndox kenn lépp lu ñuy def pour densifier réseau bi la pour yekk réseau bi. bu ñu ko defee fii lañ ko defee ay gox yu bari ànd ceeg Maaw Rahmati bu ma bañee cité pour bañ a juum def nañ ko gox yu bëree bëri yoo xamante ne ay maillage ay densification de réseau ay extension de réseau et duñ ci yem ñun bu màggal jàllee rek ba ca ëllëg sa rek la ñuy tàmbalewaat liggéey jëmmal màggal bi ñu jëm te loolu noonu wax